mbokk yi ñu ngi leen di nuyu su nekk ci turam ak santam. diine yépp dañuy xanaa bañ a lim di juum wala ñu fàtte koo xam ne moom la ñu waroon a jiital waaye bu ñu ko tënkee ci nuyoog lislaam di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di wax ahlan bikum ginnaaw bi ñu sante yàlla di xanaa am retard tuuti rek ci ni nga xam ne noonu la jotaay bi noonu la ñu tërale woon programme bi waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ñu nangu ko ni nga xam ne noonu la ko suñu borom dogale xam naa ci kanam tuuti ci ndigalu sëñ bi dana am changement bu am ci ndigalu sëñ bi ñun ñëpp ñu topp ci loolu ndax programme bi ni nga xam ne noonu lañ ko tërale woon ak ni mu demee loolu du mun a ñàkk ci bërëb yu mel nii bu ñu see eggee insha allahu sëñ bi dana ci joxe ndigal di nuyu di dalal kër diine yépp nag sans exception ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp nii rek lañ ko xamee nii la doon demee tamit ci Sénégal ci mag ñu baax ñi ci Afrique kër diine bu woote rek kër diine yépp ñëw wuy si ndax diine ji yépp diine yàlla la waaye tamit Cheikh Omar su wootee fu jullit mën a nekk mu ñëw wuy si ndax xam na Cheikh Omar ku nekk xam nga dayoom ci Afrique dayoom ci Sénégal surtout nag diggante Gambie ak Sénégal ci ay jaloore yi ci def xam naa ñu bañ a guddal rek ginnaaw bi ñu nuyoo dañuy jox kàddu gi Cheikh Omar Kool ci turu waa Gambie ak Sénégal yépp mu dalal gan yi donc kon bu paree insha allahu Malado moo ci topp wax ci turu Royaume-Uni insha allahu bu ñu paree ka ca topp danañ ko annoncé waat bismillah Cheikh Omar nga dalal gan yi si bismillah rahmaan asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu képp ku fi nekk fi sa tur ak sa sant asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu képp ku nekk sa tur ak sa sant di leen ne bismillah si turi Rendo di leen ne bismillah si turi Ceerno Nuuru Muntaha Daha Taal ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi egsi fii yal na yàlla fajal say ajo di jaay si mujj saabiriin di leen wax ne nag Rendo mooy pour ñu leeral liggéey Cheikh Omar Foutiyou Rabi Taala Andro képp ku fi ñëw ak sa tarixa lépp ñu nga xam ne Cheikh Omar mooy sëriñi ñu lii moom dañ koy tàmbali fii dañ ñëw rek pour nuyoo ñu ngi leen di ñaan ngeen teey ngeen ànd ak dal ñu déglu sëriñ bi wasalaam. jërëjëf Cheikh Omar kon incha allahu dañuy daal di jox kàddu gi soxna Malado Sow mu wax si turu jigéenu Royaume-Uni yëpp incha allah soxna Malado bismillah. salaamaaleykum Rendo Cheikh Omar Foutiyou
salaamaaleykum Angleterre salaamaaleykum Thierno Bachir salaamaaleykum Thierno Nourou Cheikh Omar gannaaw ba ma nuyoo mbooloo bi di sant yàlla d'abord di sant sangu-sang yi di sant ñi nga xamante ne def nañ déplacement bi yëpp ñëw ba fii di nuyu waa Angleterre yëpp di nuyu waa Manchester ñi nga xamante ne ku ci mel ni soxna Uli nuyu naa la ziar naa la di nuyu itam ki nga xamante ne mooy suñu yaay ju baax ji suñu mag suñu xarit soxna Fatal di rak di mag di xarit ci Thierno Nourou di nuyu rakki mi nga xamante ne moom mooy jabaru cheikh bi jabaru Cheikh Omar Kool su ma nekkee di lim nag damay juum di nuyu sama soxna su baax si di nuyu borom kër ma nga ne le toog waa Manchester tabaarikàlla macha allah bu loolu weesoo nuyoo mënul ñàkk di nuyu màgget mi nga xamante ne këram laa dal du fii depuis Sénégal la muy sama rakk di nuyu Sooda di nuyu borom këram ndax nit nag bu nekkee sa kër bu neexul borom këram du fa dal mënoon na ne sama rakk la rek kon doo fi dal kon nag Chérif gàcce ngaalaama maa ngi lay sant di la gërëm di nuyu mbooloo bi yëpp nag bàyyiwuma kenn comme li may wax rek boo limee rek juum lan mooy rendo mooy mbooloo mooy boole mooy put together ndax bu ñu nee rendo bàyyiwuñu dara jub jubbanti li nga xamante ne Thierno Nourou danaa nekk nii bu ñu xool lu bon fii dara bon am fi lépp baax même lu négatif boo ko xoolee nga naan ni lii lu négatif la ëllëg dootoo ko defaat kon nag lu baax la ndax bu ñu àndeek moom ci turu maamam kon am na lu tax mu jóg nag di def jihaad bi nga xamante ne bàyyiwul fenn muy diaspora muy Europe muy Asie fépp ci àddina foo xamante ne war na fa mën a jóg rek kenn day jóg di xool fi nga xamante ne mbooloo jullit képp jullit dina war na mën na nekk fii rek xeebu ko kon nag Thierno ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàcc waaye di nuyu imaam yu baax yi toog itam donc su ma guddalee wax ji day metti ndax kàddu yi dina bari Cheikh Omar sa liggéey rafet na parce que last minute lañ la woo nga def lii dajale mbooloo yombul kon ñu ngi lay sant di la gërëm te ñu ngi sa ginnaaw wasalaam maa ngi jéggul nag ci kàddu yi jërëjëf. jërëjëf Soxna Malado macha allah kàddu yi rafet na waaw kon xam naa dañuy jàll ci soxna Safilo moo wax moom it tamit surtout jigéen yi nga xam ne ñoo dëkk fii bisimilah soxna Safilo. hello asalaamaaleykum yéen mbooloo bi maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa santa di juutal nuyoo bi si sëriñ bi ma président daayira Mouhamed Niass nga xam ne mooy suñ kilifa si daayira bi daayira Ansaaru Diin di nuyu oncle Bachir nga xam ne moo nekk njiit ci suñ mbokki murit yi di nuyu suma gàmmu lañ jógee ko si diir bu gàtta mu yëgal ñëpp ñëw teew mu ne moom loolu daf ko apprécier torop mu ne moom moo mënoon a wax jël kaddu bëggoon naa jël kaddu wax waaye dafa man maa yaay daayira fii Edinburgh di yaay daayira Ansaaru Diin sëriñ bi ñu ngi laa wax dalal ak jàmm ñu ngi sàkku sa ñaan soxla nañ sa ñaan jërë ngeen jëf. baax na jërëjëf. asalaamaaleykum maa ngi nuyu sëñ bi man laa nuyu bu baax a baax a baax bi ma ne ko suma yéena koosinam fii suma xarit suma àndi jaama yi ñëpp a ngi fii nii ma ne ko ñëpp a ngi fii nii si kër gi dama over kontaan ba mënuma wax yàlla bi ma tiim waaye foog ma wax si bés bi parce que rek de pour ngeen xam sëriñ bi moom mooy kan waaye bu soobee yàlla bugga neen di ko def boole si suñ rendo bi bu soobee yàlla buñ am nii so dañ war a transfert pour dem si beneen hall bi because fii dañ fa am ñu fi